et am na beneen lël bu feeñ lëlu asamaan bu ñeenteel mi ngi amee numéro 19 tuuru lël bi mi ngi tudd al xoolul waj naa u njuuma gu kaaba bi ngande la illah lii ko xool ku ko gis sax jommi noonu la lël boobu tudd moom benn missile la boo xam ni mi ngi chargé matière bu tumu ranki boo xam ne kenn xamul lu mu doon ma nga ne ca yoonam ma ngay bëtt jaww yu sori yi pour gëstu noonu Seydina Muhammad yi alayhi salaam loolu juróomeel feeñ na ci kaw loolu juróomeel mi ngi yore numéro 19 encore turam ma nga ne tur bi al boomatu raxtaa u mooy libu taste xër jëj mooy looy bu màggat am ay tupp la ilaha illallah noonu la tur bi tudd moom mii di boomatu raxtaa u benn missile la missile bi day nen ci kaw jaww ji bu ko defee mu daal di tastan ci kaw jaww ji doom yi ñu ngi tudd ay njéeréeri mbooye day ànd ak doom yi ñuy gëstu di luñutu noonu Seydina Muhammad yi fu ñu mënti nekk bu ñu àggee bu ñu leen gisee dañuy exploser ci seen vie l'intérieur la ilaha illallah loolu juróom benneel feeñ na mi ngi amee numéro 19 encore turam ajdalu layli le faucon de nuit picc mi garaaw na ndobinu guddi la ilaha illa ndobinu guddi noonu la lël boobu tudd moom benn missile la boo xam ni day traverser monde yi moom ñi ngi ko tiré ci benn kanoot benn gaal sous-marin bu nekk ci gaali bahri xamis yi gaal yooyu nga xam ne ñoom la ñuy tudd ay jànklaaru géej nee na misil bi faq na bi nga faq mi ngi mere lool noonu Seydina Muhammad alayhi salaam loolu juróom-ñaareel feeñ na mi ngi amee numéro 19 nee na turu lël bi mi ngi tudd al barqul miqhaam tur bi doy na waar mooy melax goo xam ni lu ne lay bët dara mënu ko baaree du tabax du bâtiment bu ñu belende du garab du dara moom benn missile boo xam ne mi ngi fàqe ci benn biddiw bu tàng jër nee na missile bi mi ngi yore benn matière bu diis benn cube centimètre kese mi ngi peese ay 19 tonnes ci diisaay mi ngi ne di gëstu noonu Seydina Muhammad alayhi salaam biddiw bi nga xam nag ci la missile bi boofoon moom nee na biddiw bi li muy consommé ci carburant mat na 100 ci ay millions tonnes par benn seconde ndaw tàng loolu juróom-ñetteel faq na jóg na feeñ na mi ngi amee numéro 19 mi ngi tudd ak jamratu safra la tudd la ilaha illallah ay xal yu marron jamratu safra ñoom ñaari seex lañ dañoo jumelé ay seex yu nee na ñoom dañoo gedd jóge ci mbooloo bi nekkoon mbooloo boobu nga xam ne ay ferñeent la fi lañ nekkoon lu tax ñu lànk gedd mbooloo ma ndaxte seen capitaine bi dafa signé benn pacte juboo ak noonu Seydina ñoom nag nee nañu ñoo lànk
ba tëdd ca naaj wa ña nga na lay dem fuñ jëm nee nañu dañuy dem lakki iiday noonu Seydina Muhammad alayhi salaam ku sa iide lakk yàqu nga noonu Seydina Muhammad alayhi salaam duñ baaxle de guerre bi nekkul diggante réewi monde bi ak mbas mi déedéet guerre bi nekkul diggante médecine moderne ak virus bi déedéet mais guerre bi mi ngi ci diggante doole borom bi tabaraka wa taala ak mbewte doomu aadama ci kaw suuf borom bi nee na alam tara kayfa faala rabbuka bi aad xanaa gisu leen ni ma jëflante giir aad ak giir iram zaatil imaadi alati lam yuxlaq misluha fil bilaadi loola ñu tabaxoon immeuble yooyu amul ci àdduna te du mas am ci àdduna borom bi da koo nëbbu du mas am ci àdduna ngir yéeme ñu daal di mësul am ci réew yi ñu ak giir samoot ñu daan yett doj yi daan ci dëkk lu yéeme xoolal Firawna mi amoon ay daaj di mbugal ñi nga xam ne dañ ko mu ne moom mooy yàlla ñi yàqoon ci àdduna bi ci ay mooy yàlla fontoo yàlla lankal yàlla borom bi nee na ma sotti ci seen kaw ay yari mbugal borom bi nee na mi ngi leen di xaar kenn du rëcc virus bi du noonu kenn mbindeef la comme mbooleem mbindeef yi dañ koo yónni mu jóge ci côté xudratul ilahiya man-manu yàlla kattanu yàlla yàlla day wane dooleem yàlla day wane sañ-sañam ak man-manam aka bari yërmande mais aka tar mbugalu àdduna ak bu alaxira am na ko ak fu mu feeñe nag moom xew-xew bi ak nu mu agsee ak lu mu sabab ak fu mu manti jóge lépp kattanu yàlla la bàyyi ko de ku ko def noon nag borom bi waxoon nañ ne defoon noon Jibril ne Jibril mooy suñu noon parce que day indi ay mbugal Mikaayil mooy seen xarit parce que day indi ay xiiwal ay taw ki wërsëg borom bi ne leen képp ku noonu Jibril la ko wàcce ci ndigalu borom bi deful lu ko neex ci ndigalu borom bi ki ñëw ci jaam bi sonal ko yàqal ko waaye ndigalu boromam kooku kenn du ko tudde noon borom bi ne leen képp ku noonu yàlla ndakante ku noonu Jibril de saa noonu nga yàlla noonu malaakaam yi noonu yonentam yépp noonu Jibril miñ ne woon mooy seen noonu Mikaayil miñ ne woon mooy seen xarit ndeke noonu nag nee na borom bi moom itam noon la pour yéefar yi de virus bi nekk lu dul comme benn cellule bu ne tekk dal di xaar ndigalu boromam wala mi ngi mel ne benn missile buy nelaw mën naa yeewu heure bu ne te bu yeewoo lu ne la man lu ne lay def luñ ko sant rek lu ko borom bi sant loolu lay def xoola borom bi li mu wax borom bi nee na man tooñu ma kenn waaye nit ñi ñooy tooñ seen bopp inna allaha la yazlimu naasa shay'an walakinna naasa anfusahum yazlimun xoola giir saba borom bi nee na seen dëkk waaye neex yi ma leen joxoon ñaari tool côté ndeyjoor ak côté càmmoñ ne leen lekk leen ci seen wërsëgu borom te ngeen delloo borom bi njukkal réew mu neex a nga ni te naat borom bu baax mën a jéggale waaye ñu ñàkk jom du mooyu lànk borom bi nee na ma am fulla ma yabal la ñu wax saylal arib ëpp talaw saylal arib dara mënu ko baare dara mënu koo gis dara mënu koo fekk dara mënu ko gàllankoor bu dikkee lu mu bëgg a def da koy def kenn mënu ci dara saylul arab la borom bi yebal ca giir saba ma remplacé seen ñaari tool yoo xam ni meññent ma neexul de ay déemu yu amul ñam ma faye leen ngir seen weddi ga moom laa leen fay de borom bi nee na yéefar moom fay rek jëfam ji bon ji borom bi nee na ma def seen dëkk yi boobu transport bi yomboon na leen lool dem ak dikk bi waaye ma soral seen dëkk ya transport bi jafe lool ci ñoom ma teg leen nattu bu dee
borom bi neen tooñu ma leen ñoo tooñ seen bopp ñu mujj nag nekk di ñu ñuy waxtaanee parce que xottite naa leen yàq leen alag leen toroxal leen nee na lii kéemaan nañ ci de ku nangoo muñ nangoo dellu yàlla njukkal na ci xalaat borom bi nee na iblis nag dëggal nañ njortam ba mu waxoon ñu bari topp nañ ko ba mu des kuréel bu néew yàlla nañ yàlla boole ci kuréel ba nangu la topp iblis borom bi nee na ñooñee iblis du am ci ñoom yoon de